bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk ñi day laaj di wax ne kii bay te li mu toppatoo li muy baye jiwu ak leneen lam ca def daal da koo leb ndax kooku dana génne asaka ci mbayam. tontu li moo di ne kii bay te lim def ca mbayam da koo leb dana génne asaka mbayam bu fekkee mat na li tax asaka war ci mbay. dana génne asakaam ba noppi door a fay borom ndax bor du jeexital ci asakay mbay. ki bay du génne borom di door a génne asaka waaye day génne asaka ba noppi bu desee lu mën a fay borom mu fay borom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.